texeel way juru Sëriñ Baara ak Cheikh Moustapha def leen nii nu màggal bàyyi Sëriñ Mbakke Madina keroog ba Cheikh Bamba ne àjjana tey ku ci dem moom moo ca dem mooy way juru Sidi Lamin Baara ca yooy jamono la ndox suuf laal soxna Amin Solo mu wuy ji boroomam mooy way juru Sëriñ Baara Sëriñ Baara Sëriñ Baara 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 ku sopp Cheikh Modou Moustapha jugal taxaw ci ko magal borom Daaru Xudoos Cheikh Moustapha Cheikh Moustapha Cheikh Moustapha Cheikh Moustapha Mbacké Sëriñ Baara keroog ba Cheikh Bamba ne tey àjjana ku ci dem moom moo ca dem mooy way juru Sëriñ Baara keroog la bur yàlla naari waanu nag ma ubbil àjjana tey ji ma texel way juru Sëriñ Baara faj aajo moo ci gën a gaaw Sëriñ Baara lu mu wax boroomam mu ne waaw day fal di fol ci lu gaaw mat naa ragal ci xarnu bi Cheikh Modou Moustapha borom Daaru Xudoos yaa nuy teral yaa nuy yërëm ginu may dërëm yaa nuy jëfal yaa ñuy jëfal yaay jenn waay Cheikh Modou Moustapha Mbacké def leen nii nu màggal maami Sëriñ Mbacké Soxna Lo Cheikh Modou Moustapha yaa yor teraangay mag ñi Bamba yoraale woon moo tax yërëm nga ba jàll Saalum jàll xaay Cheikh Moustapha Mbacké Cheikh Moustapha baayu Sëriñ Mbacké Madina fa mablughul ilmi fii annahu basarun wa annahu dunuhu akhlun wa afkar ahlul fasadi duran bisana madom وليس يترك بالأكواب تيار كعب وازان والمزير خبر وكلهم سر نور وأسرار فمبلغ العلم في أنه بصر وأنه دونه أخل وأفكار فلا تكيز من عبد الله بالفضلاء إن الكواكب يوفيها سنمار للمصطفى خير خلق الله منزلة لو وجنا وحا كل الورى حار رب الورى ليل بدر المسرعين نحوم والفضل عند رسول الله قرار كلتا يدي له زحي تلازمه بذل وباس لمن لان ومن جار له من العلم ما لم يحوه بصر أو جن أو ملك وصدر مزار لولا لا يزر لا يتلأ بالكد والعلم رهبان وأخبار فالقيس من زكب جود برس خجل وليس قادر خوف منه فرار.